aussi il faut tam ñu gën aussi dinañ wax nañ bon si question économique mais politiquement faut ñu ñëwaat si gis nañ ne le ralliement du président Idrissa Seck am na yeneen conséquences yu mu am sur la scène politique benn reconfiguration sax l'opposition jamono jii nii coalition jot na bi Sonko bokkoon fu mu toll nii mën na wax ne tas na ndaxte ñu bëri génn nañ Sonko génn na docteur Boubacar Camara génn na Avenir Sénégal bi ñu bokk génn na de l'autre côté il y a Khalifa Sall, Barthélémy Diaz, l'opposition sénégalaise nan nga ko appréhender? Bon, reconfiguration, les gens en parlent, mais ce qui est évident, moi, que sauf que les militants, la ñuy wax, ñi encarté Sénégal, dañu néew de, ñi am carte, dañu néew. Les politiciens, ñi bokk ci parti politique yooyu dañu néew trop. 1% la ñuy nekk, wala moins d'1% ci population bi yépp. Nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy def la différence, le plus souvent ne sont pas dans les partis, ne font pas de bruit. Ils sont chez eux et c'est eux qui apprécient au dernier moment. Je parle du peuple, du fichier électoral. Parce que l'autre question importante, moi, comment on vote dans nos pays. Qui vote dans nos pays? C'est une question que nous, notre génération, nous devons en charge. Comment on vote? Qui vote? Est-ce qu'on vote bien? Parce que sur 15 millions, si tu te retrouves avec un fichier de 6 millions, après suffrage valablement exprimé, donc tu vois, au finish, ça pose des problèmes, ça pose des questions. Parce que la citoyenneté aussi, citoyen, c'est pas, dafa am lu mu andal, dafa am ay attributs yu mu andal pour nga mat ko. C'est une conquête en réalité. Da ngay dox pour nek citoyen. Da nga nan man dama bëgg nek citoyen. Nga dox pour nek citoyen. Nga exercer la plénitude de cette citoyenneté. Exercer la plénitude de cette citoyenneté, bokk na ci aussi nga exercer le droit de décider de kan mom moy yor say destiné. Kan ngay confier sa signature. On parlait des négociations tout de suite. Donc, sur le plan politique, man, ce qui m'intéresse beaucoup plus, c'est pas les positions. C'est pas l'opposition, c'est l'autre position. Donc, c'est pas leur position du moment qui m'intéresse le plus. Ce qui m'intéresse, moi, qu'est-ce qu'ils font de cette position? Qu'est-ce qu'ils pensent de cette position? Man lolou moma gëna am solo position bañu am ak position bi ki nga xamanteni mom la moy doxal tay bi mu am lan moy kenn ku ci nek yénem par rapport à ki nga xamanteni mom moy fondamental mom moy la finalité mom moy le citoyen. Sonko chef de l'opposition. Encore une fois sunu constitution leeragul bataille parce que lolou aussi pour man je pense que benen mais si taxaway et tout ndax nekul diko incarner. Il joue un rôle important dans l'opposition aujourd'hui. Il joue un rôle important. Sa ligne de démarcation, elle est nette par rapport à li nga xamanteni mom moy am. Il y a des personnes, des hommes et des femmes aujourd'hui qui adhèrent à l'idéal qu'il porte, qui ñoo xamanteni aussi ñoo koy soutenir, ñoo ngi ci and ak mom, mo ngi nek di liggéey sur un projet alternatif. Et au finish, ce sont les Sénégalais, encore une fois, qui apprécieront quand lañu bëgg mu doxal seen réew. Légui ñu wax ci manam suñu modèle ñun économique wala bok li tax peut-être 1960 ba tay ñu ngi sét ay plan ñu ngi succédé wu di nduro bi ñëw ba tay gi ñu amal plan Sénégal émergent mais ba tay day melni dañ koy seen rek di gëna jëgë yeen saa mi gëna sori wala ngay dem ba jéego ko musu gëna sori alors que du point de vue démocratique on a connu au 18e siècle par exemple la révolution toro di ben leçon bu am solo ci walum démocratie mais mu melni puisé wu na dëggantaan ci valeurs yoy non pour mëna am lo xamanteni dafa ndiro ñun Sénégal finalement lan moy problème. Dem rek je discutais avec quelqu'un mu ne ma on a du mal, on ne comprend pas les concepts par rapport à l'emploi, par rapport à l'employabilité. Il n'y a pas d'entreprise au Sénégal. Moi, je vais parler. Wow, est-ce que nous c'est parce que amuñu concept wala ndax da ngeen ñu bëgg importer ay concept encore imposer ñuko maneko mais maneko soné amuñu entreprise Sénégal da may jaaxal maneko parce que j'ai vu au Sénégal des entrepreneurs yo xamanteni jangé wuñ école bi nga jangé et pourtant qui ont su avoir des entreprises qui transcendent le temps aujourd'hui. Des employés ñoo xamanteni kenn xamu ñu toll di diversifier wu ci seen biir secteur. Donc la difficulté que nous avons, ça aussi malheureusement il faut le dire et sans désoler, lu ñu fi colon bi bayil la moy dafa melni dañ ñu defal moy li Cheikh Anta Diop doon wax il faut que la vérité sonne blanche. Motax bama déggé ben ministre mu né les institutions de Bretton Woods sont les meilleurs arbitres de ce que nous faisons, j'ai eu peur, j'ai tiqué.
waaw parce que FMI ak banque mondiale saa bu ñu la gërëmee rek mooy sa askan a ngi dee ndax nee nañ la serrer la ceinture pour nga rembourser la dette ñoom ci loolu lañ lay gërëmee seen nattukaay wax naa leen les meilleurs ñi mën a les meilleurs indicateurs meilleur baromètre mooy le peuple sénégalais ñoom rek ñoo la mën a apprécier donc les autres puissances étrangères les grandes puissances bëgguñu la say ressources rek la ñu soxla sa démocratie yitteelu leen say droits de l'homme yitteelu leen parce que moment bi ñu lay surveiller le droit de l'homme parce que peut-être que yaa ngi leen di commencer soof moment boobu la ñuy cautionner lu gën a pire loolu ailleurs moment boobu la ñuy cautionner te lépp la ñuy xam parce que doole bi ñu am ci suñu réew yi dafa extraordinaire da ngay gis sax ay questions on parle des questions de jeunesse mais da ngay gis même sur les questions de jeunesse souvent pose-toi la question fan la fonds yi di jógee les jeunes là yi nga xamante ni ñoo ngi jéem dara di bëgg seen réew fan la xaalis boobu jógee da ngay poser aux questions souvent ça pose problème doole jiñ ci am c'est extraordinaire donc la réciprocité elle est importante nit ki dañ naan xawma bukki bu yabee gaynde ca doxin wër waaw c'est-à-dire que il faut que nga xam ne yàlla defal na la nga nekk un grand peuple parce que jàpp naa ne nous sommes un grand peuple jàpp naa ne am nañ dëkk wax nga ko léegi am nañ lu ñu mën a kii ndamoo am nañ ay pères fondateurs ñi nga tudd léegi ñooñu ay jàmbaar dëgg qui ont beaucoup résisté au prix de leur vie mais ñoom ba ñu joxee seen bakkan ñii joxe seen njaboot ñii joxe leneen ñii ñëw léegi ñoom qu'est-ce qu'ils font en réalité pourtant ñoom liggéeyal nañ ñun léegi. qu'est-ce que mais est-ce que xawuñu leen sax exclure entre guillemets si ni ñuy doxalee réew mi si même suñu njàng ak njàngale fi ñuy façonner le citoyen de demain kii war a yor réew mi loolu yëpp tamit dafa mel ni ba tey jii même bu nekkee si assise par exemple si assise nationale de l'éducation et de la formation yi évoqué woon nañ ko bu baax a baax. mais en réalité fu mu toll nii on traîne toujours les pieds même si système éducatif intégré wul dëggantaan ni mu waroon intégré ay valeurs yoo xam te ni war na si mën a sukkandiku pour jëm kanam. mais parce que yow yaa décidé aussi déléguer say secteurs stratégiques les secteurs stratégiques surtout les secteurs souveraineté yi yooyu waroo bàyyi sax ay fonds étrangers di ko financer te tey jii secteurs yooyu yëpp boo ci jël rek am na ay fonds étrangers yoo xam moom la ñuy xaar pour doxal ko ay programmes financés par la Banque mondiale financés par Nangam ñooñu bu ñu lay financer du ñu la financer rek di la seetaan il y a toujours des termes de référence. xëy na boo bëggee jaar fii ñu ne noo jaaral fële yaa ngi dégg donc loolu moo tax xëy na sunu état au départ yu bari yu ñu daan def nga xamante ni daan nañ ci def lu bari ba mu valoir ñu tey ji ay satisfaction yu mag yooyu yëpp boo xoolee de plus en plus on lève le pied sur ça par exemple quand tu parles du système éducatif je parle des internats ay grands internats yoo xamante ni buñ la fa dugalee soo génnee tu es costaud tey jii boo xoolee internat yi. président Abdou Diouf si la génne waaw même fii Sénégal boo xoolee Vanvo à l'époque ñu fa daan génne boo xoolee Mariama ba tey ñi nga xam ñoom ñoo fay génne boo jëlee Prytanée militaire ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay génne ailleurs on te dira que non on a aussi d'excellents trucs mais faites attention souvent ay cache-misère la ñuy nekk da ngay gis benn kii bu génn waaye c'est une étoile boo xamante ni filante boo xam génn parmi beaucoup qui ont été grillés. On laisse beaucoup de gens yow xam nga ci dara man xam naa ci dara on a eu beaucoup d'amis qui étaient très talentueux à l'époque mais pour des raisons X ou Y n'ont pas pu continuer leurs études. Le que faire pour voir le bout du tunnel? Il faut travailler. Les Abdoulaye Wade, il faut travailler, toujours travailler, encore travailler. Il n'y a pas de secret, c'est le travail. Il n'y a pas de secret. Chaque jour tu remets le métier à l'ouvrage. T'as dit le travail que tu fais des fois ça t'empêche de dormir parce que da nga naan nan lay def suba ba être au-delà des attentes parce que les attentes sont fortes il y a les attentes par rapport à ton employeur mais loolu du la amal solo li am solo mooy par rapport au peuple par rapport ak ses contributions il faut que kenn ku ci nekk xool li anglais doon legacy is better than longevity c'est-à-dire yow qu'est-ce que tu veux laisser en réalité qu'est-ce que tu veux faire donc moo loolu moo tax chacun doit être un soldat dans son domaine quels que soient les coups que tu vas recevoir quels que soient les parce que tey jii moment bii may wax ak yow man je fais beaucoup la Casamance mais moment bii may wax ak yow da ngay fekk da ngay dem Casamance nga gis ndeysaan ay patrouilleurs ay militaires romb la ak seen oto nga gis ay xale comme yow ñu nekk ci oto yooyu ñooñu la seule certitude qu'ils ont mooy défendre seen réew défendre la yow pour nga nelaw